suis venu naturellement parce que suñu domaine la audiovisuel cinéma donc suñu domaine la et puis di rafetlu initiative bi parce que solo wu nañ ko domaine bu nekk surtout domaine bi dañu am référence comme Canal Plus comme ay Oscar wala César donc baax na bu ñu liggéeyee pendant une année les meilleurs d'entre nous ñu nominé leen et puis ñu récompenser leen day permettre ñeneen ñi ñu gën a yokk liggéey aussi encourage yi nga xam ne nii kenn am na trophée instant bi je pense que audiovisuel moo gën a actif vraiment année yu mujj yi yàlla def na y a de très belles productions yoo xam ne ni ñu ngi Sénégal et def naa loolu bu ñu jógee audiovisuel dinañ mën a impulser dynamique boobu au niveau du cinéma pour que cinéma au moins que chaque année on puisse avoir ne serait-ce que benn 5 wala 6 longs métrages yoo xam ne nii capable de compétir non seulement FESPACO mais aussi dans des festivals internationaux comme Cannes. te boo nee cinéma ça va dans les salles d'abord en priorité après ñu def ko ci support yoo xam ne comme DVD la wala comme VOD avant mu ñëw télévision alors que vidéastes yi ñoom le premier support c'est soit internet soit la télévision donc loolu mooy définir aussi bien que soit la qualité par exemple benn Game of Thrones qualité bu baax la yore on dépense chaque épisode 15 millions de dollars pratiquement 7 milliards mais ça n'empêche pas que c'est pour la télévision ce n'est pas projeté au cinéma donc loolu mooy def ko nag te aussi dafa am ay spécifications en général c'est 24 images par seconde la ñuy tourner les films cinéma am na ay yeneen yoo xam ne c'est pour le son ay Dolby Digital 5.1 voilà donc loolu aussi c'est un peu technique mais ñu jàpp ne booy defar dara jublu ci projeté ko ci salle yi loolu mooy cinéma boo si jubloo nag télévision ak internet loolu mooy vidéaste moom lépp art la parce que rap musique la et cinéma c'est toujours accompagné d'une musique depuis am na catégorie meilleure musique que d'ailleurs may profiter occasion de féliciter Baaba Maal ko jël Black Panther ànd ak producteur américain boobu tu vois je pense suédois boobu du moins pour dire que nag la musique a toujours accompagné donc le cinéma parce que dafay véhiculer aussi émotion quoi. waaw donc maa ngi nuyu ñëpp ñi nga xam ne nii ñu ngi ñuy suivre ci senegaltv.com donc di ñaanal yàlla mu maa ngi mel ni yàlla xaaral ko aljana ndaxte koo xam ne def na liggéey bu mucc ayib jëmale ko ci audiovisuel.